ngeen jëf Ousmane Sonko mi doon tucci Amadou Ba démb ca Parcelles Assainies mooy li Vox Populi xëye ci xëtamu njëkk ubbil yéenekaay bi ci biir fief bu premier ministre Amadou Ba fala Ousmane Sonko demoon démb meeru Parcelles Assainies la seeti woon waaye la ñu fa nemmeeku Vox Populi nee nañu moo di ab règlement de compte ci diggante ñaari collègues yu newoon ci impôt kàddu Ousmane Sonko ci yéenekaay bi muy wax ne Amadou Ba ku koy xam rek maa la ko gën a xam ab ragal dëgg la ab buqat pire la nee na force restera à la loi loolee mu wax bu doon dëgg ci moom la Ousmane Sonko nee na tey jii kon Amadou Ba ma nga ca kanamu yoon di leeral ak lijjanti milliards yu bari yi mu toogaale fan la ko jëlee Ousmane Sonko ne ci Sénégal rek ngay gis ko warata wax bu nuppi di ubbi gémmiñam léegi ko nañu Ousmane Sonko tontu na Amadou Ba mbii fa foore na ko démb ca Parcelles Assainies ba xolam sedd l'info bind ne Sonko dox na ci kaw Amadou Ba Ousmane Sonko nee na dégg naa benn homme politique bu dëkk fii ci Parcelles Assainies ñu naan ko Amadou Ba muy am lu fit ak yëkkati dën waaye li ma leen bëgg a xamal mooy ci àdduna amul ku ci gën a buqat Amadou Ba te lu ma leen wax ci moom rek jël leen ko takk téere ndax ni ma ko xamee kenn xamee wu ne ko l'info ne ñun jiital parti Pastef bi di Ousmane Sonko wax na it ne meeting bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def keroog dimanche ci Pikine nit ña fa demoon demuñu fa woon ci seen coobarey bopp dañu leen a jox xaalis fay leen ngir ñu ñëw feesal meeting ba plainte yu bari yi gàlle ci ndoddam moom Ousmane Sonko Walf Quotidien moom la xëy li mu ci gis moo di yoon wu ñu xutti bëgg caa jaare ngir liquider borom Pastef les patriotes le républicain di Macky Sall le président de la République mu nga jëm ca kees le témoigné nañu tey ji la fay dem fa lay nekk ba samedi tournée économique yi muy def ci réew mi moo ko yóbbu ca benn dëkk ñaari gaar mu di dëkk boobu yéenekaay bi gis na ne moom Macky Sall néew na fa doole lool ci wàllu politique te la mu fa investir ci xaalis ci wàllu infrastructure kenn xamul nu mu toll 448 milliards yi mu ne woon moom la ñu fay def ca conseil des ministres décentralisé ba woon 2014 président Macky Sall romb na ko di wéy investir na ca Thiès ci ay infrastructure 542 milliards yu tojul dërëm moo waral yéenekaay bi gis na ci ay réalisation ci la Macky Sall bëgg a jaare ngir jotaat ca kees Sud Quotidien nañu conseil des ministres décentralisé gi muy def moom président de la République ci diwaanu kees mi ngi koy def ci jamono joo xam ne at rek moo dox ci suñu diggante ak élection présidentielle yu 2024 yi Ndamal Kajoor di Idrissa Seck njiital conseil économique social ak environnemental Sud gis na ne moom la Macky Sall di testé ji Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall ma nga ca sàncee kees yi nganam ga ca kees ci diggante ay inauguration ak i lancement de travaux ci la koy tënk ñi ñu tënk ci rapport bi Cour des comptes def ci xaalis bu fond force Covid 19 bi di leen tuumal ak njuuj njaaje ko jalgati L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne am na ci ay ministre yoo xam ne ñi ngi ci danger li tax moom L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal Tribune xëy ñu ci dollil ne ci ministre yi Cour des comptes tudd ci jalgati am na ci ñoom ñoo xam ne pare nañu ngir rembourser ngir bañ ku leen yóbbu ci kaso bi baa ku leen xañ seeni droit civil am na it ay dage yoo xam ne Tribune nee nañu fa suñu yéenee toog di seetaan ñu leen di sànk source waa nañu rapport Cour des comptes bi ci xaalisu fond force Covid 19 bi moo génn waaye rapport yi waa Cour des comptes def ci gestion publique 2018 2019 ak 2020 yéenekaay bi nee nañu rapport yooyu buukale nañu ko te bés bu ñu génnee ñu bàyyi àdduna bi yépp yëgoon nañu coow li amoon diggante président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb ak footballkatu Sénégal ba woon di Ferdinand Coly La Tribune nañu ñoom ñaar seen coow li bërki démb lañu leen doon àtte ci séance correctionnelle ci tribunal grande instance bu Mbour waaye lu yéeme moo am ci audience ba ne Mamadou Niang ne woon moom it ab footballkatu Sénégal moo wax ay révélation yu seetal Saliou Samb ci li ko Ferdinand Coly di toppee Mamadou Niang dane escroquerie gi Ferdinand Coly di toppee Saliou Samb escroquerie amu ci nee na jaay ne leen ay part ci benn session te xaalis boobee toll ci 500 000 euros Saliou Samb moo ko moom Mamadou Niang dolli na ci ne bi ñuy def session des parts bi Ferdinand Coly yorul woon liquide Saliou Samb ci la ko joxe ay part gratuitement mu ne Ferdinand Coly waratoon a yegg ci di porter plainte Saliou Samb ndax amul lu mu ko mën a toppee topp leen ma ñu dem ci L'Observateur weer ci tey ci bi accident bu mitti bi amee woon ci 6 kilo ga ca Kaffrine yéenekaay bi nañu bu weesoo ñeen fukki doomi aadama ak juróom yi ci ñàkk seen bakkan ñi muccoon ci accident ba donte mucc nañu ba léegi accident ba bàyyiwu leen kenn ci ñoom di ay daja mi ngi wax ci L'Observateur ne li muy dund jamono ji dee ko gën a sedd Thierno Diallo moom nee na leen ragal a daja ak ay oto moo tax ñemeetut a circuler ci mbeddi ville yi ci ñi jëlee woon ay gaañu-gaañu ci accident bu 6 kilo bi ba ñu hospitalisé leen L'Observateur nee nañu am na keneen ku ca faatu àjjuma ji ñu génn